mbokk yi li ëpp lu ñuy waxtaanee ci fan yi ci monde islamique bi mooy jullit ñi naka la ñuy def ba gën a doon benn. bu ñu doonee benn ba tey naka la ñuy def ba doon benn gën a dëgër. loolu mooy temu monde islamique bi. li waral loolu nag dafa am lu ko waral comme ni ñuy wax ci olof, lu yëngalu ne la ko yëngal moo ko ëpp doole. dañoo toll ci phase ba nga xamante ni lu musul am ci histoire depuis 70 ans ci histoire monde islamique dafa xew. mooy li concerné diggante Palestine ak Israël. c'est la première fois depuis 70 ans ba xëccoo bi commencé woon diggante Israël ak Palestine, c'est la première fois musulman yi di soog am ndam. li ko waral bañ ko seetloo dangay gis ne nakate dañoo booloo bi ñu booloo moo leen indil ndam gi. fu mu nekk nii bu ñu xoolee waa ñu woowe Hamas ñi xam te ni ñooy guerre, ñu ngi toll ci nombre 3000 militaires kese. ñu war a jàmbaarloog Israël, te bu ne Israël dëgg-dëgg mooy États-Unis nga xamante ne jox na ko ay armes yu dul jeex yi gën a sophistiqué ci àdduna bi, teewul ñu am ndam ci mbir yi. fu mu nekk nii nee nañ Israël bis bu nekk dina perte 265 millions de dollars par bis. nee nañ c'est la première fois ba guerre bi commencé ba tey nee nañ lu ëpp 500,000 réfugiés ñooy jugee Israël génn amuñu fu ñu dëkk di daw guerre bi. lu ëpp 9 millions israéliens yoo xamante ni fu nekk nii ñoo ngi génn Israël di tuxu di dellu fan jóge woon ay Europe ak Amérique. bis bu nekk nee na fi mu nekk nii lu toll 6% ci wàllum PIB ci économie Israël dafa daanu. loolu nag li muy tekk mooy Israël dañ ko duma. te ñu xam ni xeex boobu xeexu diine la, du xeexu politique. xeexu Israël ak Palestine xeexu diine la. naa ne dafay xóot buñ ko bëggee dafay ay détails dafa xaj. waaye li am solo rek mooy ñu xam ni loolu tey moo permettre tey jullit ñi defaraat seen toogaay, xam ni nakate kat xëccoo yi ñu doon xëccoo ci wàllum gis-gis, ci wàllum ay mazhab wala ci wàllu ay tarixa, nakate yooyu nekkul woon lu ñu arrangé. comme que am nañ nag lu mel nii mu ndam bii nag dañ ci war a tirer ay leçons di fexe jamono ju nekk suñuy booloo di gën a dëgër. loolu moo tax ñu def ko muy thème ci monde islamique bi yépp. ñu ngi def ay conférence, ay colloque jamono ju nekk ba barki démb ci yooyu lañuy dox. loolu nag mu mel ni suñu boroom daf ko waxoon bu yàgg. suñu boroom dafa joxe benn règle boo xamante ni du naax saay, maanaam du jeng ci alxuraan. dafa ne wala tanaaza'u, yéen jullit yi bu leen di xëccoo. boo leen xëccoowee lan mooy xew? fa tafshalu, yéen ñépp da ngeen échec. règle la. mu ni wa tazhaba riixukum, seeni effort yi nga leen seeni effort bi ngeen doon def ku nekk ngir samp sa bopp wala di wane sa bopp, yéen ñépp yooyu pexe yooyu yépp day naax saay. amul kuy am ndam, munu nekk. règle la. moo tax it
suñu boroom ni muy doxalee àdduna benn règle la ku jëf rek da nga jël. doo wax ni man ab jullit laa maa war a téye àdduna bi. ngir nga téye àdduna bi ay condition la da ngay ragal yàlla da ngay jub da ngay baax da ngay organiser wu tegu ci règle bu àdduna bi doxee bu ko defee nga mën a am sa place. bu dul loolu te nga jàppee ni ab yéefar mooy ñëw organiser wu bu ko defee dafa lay day doon ci kilifa yilifa la par force. waaw moo tax bu ñu doon nag waxtaan en tant que suñu réew ñun waa Sénégal ci thème boobu xëy na du ñu wax maanaam du ñu insister ci ni ñuy def ba am jàmm ndax Sénégal alhamdulilah am na jàmm yàlla na yokk waaye li ñuy wax rek mooy kon naka la ñuy fexe ba jàmm jooju am Sénégal ñu téye loolu moo war a doon de débat bi si njëkk mooy ngir boobu jàmm noonu sax ci Sénégal mboolem ki jullit dañoo war a am benn dégg ci islaam xam ni wuute yi nga xamante ni moom la boroom xam-xam yi wuute ci fiqh loolu du wuuteeg pas-pas wuuteeg ay gis-gis la ay xam-xam la ci alquran ak sunna. boo déggee Malik dégg Shafii Abu Hanifa imam Hanbal ñooñu ku su nekk sa compréhension bi nga am ci texte bi mooy alquran ak sunna moom nga joxe. léegi nag ki la wóolu ci xam-xamam yow lay topp. ça ne veut pas dire que da ngaa contre Malik wala da ngaa contre Hanbal déedéet yooyu jullit ji dañ ko war a xam. naka noonu yi tamit ñu xam ni li ñuy woowee ay tariqa tiijaan murit laayeen xaadir nangam yooyu ay école de formation la. naka la ñuy fexee ba former nit ki ba yar ko yar boo xamante ni seytaane du ko mën a fëkk. école de formation la du ay xëccookaay. suñu réew mi su fekkoon ni ab tarixa day am titre foncier kon te tarixa xaadiriya lay doon. xaadiriya boo fi njëkk boo mu ñëwee biir duggee ci réew mi ab diir tarixa tijaan ñëw moom it imposé boppam ba muy soog a dugg nag du woon lu yomb moom tarixa xaadira ay xëccoo la woon metti ba génne ay jaasi. ñu dem ab diir tarixa muridiyya dugg moom it xëccoo ak ñi fi fekkoon waaye dem ba imposé wu noonu lay continuer waat amul benn mbir bu fiy sax. loolu mooy la loi historique. ku jàpp ne yow rek yaa fi nekk comprendre dara yàlla wala adduna bi noonu lay dox. kon nag yow boo su nekkee da ngay war a xam ni yëf yi nii la war a doxee. nga jël diine sens bi dëgg-dëgg mooy nit ki dafa war a fexe baax nga fasloo sa xol ku ne nga séq ak moom jàmm ak salaam ak respect. loolu du benn. beneen bi mooy dañu xam ni li tax diine ñëw suñu boroom daf ko jaareel ay étape bu njëkk ba suñu boroom day yónni ay yonent ñu ñëw andi message diggante ab yonent diggante ñaari yonent suñu boroom day yónni ay awliya maanaam bu yónnee ab yonent bu faatoo feeg beneen ab yonent di feeñ day am ay yonent ay awliya yoo xam te ne ñoom ñooy préserver ñoom ñooy téye jàngaleem yonent boobu noonu ba du raaf ñoo koy téye ab diir
ba yàlla di yónniwaat beneen yonent noonu la demee ba keroog ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam doon xaatimi anbiya mission day jeex en tant que nubuwa awliya yi dañuy continuer yor mission bi moo tax suñu sëriñ yu baax ñu gis ñëpp mission yonent bi la ñuy continuer ñoom ñëpp bu leen boole woon ci benn néeg kenn la ñuy wax rek mu kenn la ñuy wax rek mu kenn la ñuy jox ndigal rek mu jug wax kenn parce que xam nañ ni mission benn la dégg-dégg yooyu la ñu war a am ci diine dégg-dégg yooyu compréhension yooyu la ñu war a am ci ay tarix beneen bi mooy bokk na ci ba tey lii dëgëral ba bennoo gi ci wàllum tarixa mooy ñu fexe di moytu yenn parole yenn wax yi ngir dëgëral ku nekk fa nga nekk ngir dëgëral fa nga bokk am na ay kàddu yoo xamante ne da nga ko war a moytu ma jox exemple te it ngeen baal ma ko mooy lu ñu wooye comme nga ni mbay yaa ñu doy loolu dëgg la waaye nag doo seen moroom bokk ci day yàq penc yi mbay yaa ñu doy dëgg la ku nekk am nga la doy doo seen moroom day yàq réew mi bàmbaaka moom day yàq yooyu ñu war a dut baaraam la xam ni penc mi dafa am ku ne ngi fi waaw ku ne ngi fi nit ki sa gëm-gëm-gëm war àgg ba nga xamante ne yaa ngi vexé koo xamante ni la ngay wax sa sëriñ ba nga jokku digalu la yow la problème boobu kooku yow la yow du sëriñ bokk na itamit li dëgëral suñuy ànd ak tarixa yi mooy waxkat yi ñi nga xamante ne moom la ñuy éviter la plupart ci ay plateau nañu war a doon ay boroom xam-xam waaye bañ a doon ay waxkat ñi ñuy invité ci plateau yi ñu ci bëri ay waxkat la bokk du boroom xam-xam waaw te it ñuy wax histoire dëgg bi en 1885 mooy temps bi nga xamante ni tubaab bi colonisé dëkk bi ba teeku ci ay loxoom ñi nga xamante ni ñoo doon jàmbaarloo ak tubaab bi doonoon ay sëriñ ku mel ne ay tafsir Mabba Ahmad Seexu ñoom ñu ci bari tubaab bi faagaagal na leen ñi nekkoon ci wàllum aada gi Lat Joor ak ay Albureek ñoom ñëpp tubaab bi faagaagal leen réew mi tolloon na ci benn jamono boo xam te ni dafa manqué woon ay leader ci wàllum diine ak leader ci wàllum aada temps yooyu ku ñu wax sëñ Malick Wilane wala déet sëñ Mouhamed Lamine Dramé dëkkoon Ndande dafa woote woon ab ndaje ku ñu wax Malick Wilane teewoon na fa As Camara Mam Abdou Cissé Cheikh El Hadji Malick Cheikh Ahmad Bamba ñoo teewoon nañ fa ci benn place toog di waxtaan li ñu doon waxtaanee mooy avenir réew boobu ndaje moo jur tey lii lépp tey boobu ndaje moo jur tey ñun ñëpp en tant que jullit en tant que tarixa ñu toog fii tey continue di exister seen liggéey la ñoom kon li muy waree ne mooy mission bi benn la yooyu dañ koy war a di leeral nit ñu xam ko ñu bañ a jël tarixa arme xeet wax yoo xamante ni amul bopp amul génn mbokk yi yal na yàlla defal jàmm yal na yàlla defal tawfiq yal na yàlla yokku defal umma islamiya ndam bi xaqi Muhammad wa alihi